assalamualeykum gaay assalamualeykum téléspectateurs yu suivent Zambo TV comme niñ koy défé gaay di len topal champion ndana ni tay nak ñu ngi Dakar plus précisément grand cheikh ndana bu mag ko xamné kenn dootu ko présenter muy bay as hagati junne yi le saltigue le grand saltigue cheikh maman ndey fatou borom joni bi mais xamna nak dañuy bay ak bay as mu nulo téléspectateurs ñukoy suivre à travers Zambo TV et le monde entier bay as hagati junne yi nuy nañ Zamro ma nglay fay di la beugé parce que yow mom vraiment amel na la ndukal sama dom nga sama xarit nga nit ku bax nga kuma xam nga yit ndax da nga dem sama kër tok ak sama wajur tok ak sama mbokk tok ak ñepp kon yow bok nga ci ñima xam motax sawarna def ak yow émission benen bi di nuyu wa rew mi mag ak ndaw goor ak jigen di len balu ak di len bal ak di len waxe ne suma juma yit na ngeen ma bal te xamne nit mom matul jerejef lolou amna solo bay as mais ginaaw bi nga nuyo pare bay as le grand salle de bay as et hakitu junne yi mais bay as nak defena ni pour la première fois ñi lay sétane téléspectateurs yi di ngi len may touté xam xam manam nga joxe ben xam sak rek gratuitement ni bay as kay au moins li nga def lolou waaw ñu ubbé bobu d'accord amul ben problème parce que man lepp luma wax ci lu mel ni duma ci tiof dara amna lo xamne kuko bëgg xam ci bay as nak da ngay ñew fi waye man jigen ni lay may tay jigen ni waaw dafa melni sax mas na ko maye waye mang koy maye wat pour mu gëna leraat jigen ak goor ñepp bokku nañ ci ndax mbir mi ñaar la adina ñaar la rek voilà ndax jigen bëpp bo xamantene da nga am da ngay am dom mu te tej dom bi galando wala mu bañ ne du genn wala orduna ci takarnacé ñu nan opéré demal nga out indé jël bol tek ci souf jël indé jël ndox sotti ci indé bi mu genn ndox mi genn ci bol bi nga jël ndox momu gu wax bismillah guur ci ñetti guur ray ci biir bi wosin légui kenn dula opéré man bay asma ko maye benen bi moy fep fu jigen sey ci adina mu dem fek keur ga am souf tibal ci souf ci bismillah soti ci ndox sangu keur ga ken mu la fa jele be yowal khiyam khana nga jele fa sa bop voilà bo fa bugue tok defal lolou ndax souf ci keur ga ken munu ko fa jele comme ken munu ko fa jele rek ken munu la fa jele te lolou yombuna tibal ci souf ci bismillah def ci ndox rek sangu jeexna benen bi ma may ko chauffeur yi ndax man sax auto la yor mais mun na xey sax faté mbam sax man mun na ko ñaka baña def mais kep ku garé sa auto mu génné takandér auto bi génné takandér nga ñëw be ci takandér auto bi tibé ko bismillah sanni ko ci ndox sangu auto bobu du la ray ci katanu yalla ci li and ak dogalu yalla acha sama ñu dem lolu amna solo wa kay jerejeuf mais bay as li nga wax amna solo c'est que tamit ama téléspectateurs yi nga fetu ñu ko mais bay as degg nañ ñi ci walum tukki joni wala nga dem ba espagne di fa ngay liggey lidjent ay papier do am papier degg na ni bay as ayna ci lolu tokop mais est ce que bay as mën na andi ay légal ci côté bobu ci côté papier yi samro man duma waxantu kilifa la duma waxantu jombul man nak sama tiktok xejna page bi buñ ci dug bo ci dugon tay mën nga fa fek ay commentaire ay cede ak leneen ak leneen ñi ma mujjé yobbu sax té mu and ak dogal borom di ay passion kat la won jigen ñaar samro xam du ay pexé xam dañ koy jang samro gis nga yoon bi nga xamantene dafa dem rek be ag ci dekk bi kerek yoon bobu ci lañuy liggéey tukki kuma mësa tukki liggéeyal tukki dem nga te del ci wulo ci sa ciobare waaw lolou amna lolou mom ñepp xam nañ ne lolou amna tukki rek te buñ la delo ci amna tok fa yit soxla kayit ma liggéey ko nga am ko amna fi ñu bari xam nañ lolou voilà mais bay as ama ñu continuer waxtaan bi parce que li nga wax ni dafa am solo parce que ñu bëgg ay modu lañ des fois dañu dem ba Espagne sax wala bi Italy ñu am ay problème papier mais pour ça
dama lay ñaan nga jox sa numéro bo nga jox sa numéro bi pour ça ñi lay sétane mëna ki numéro bi pour ça mëna wote pour jot la aussi parce que itamit 77 242 91 88 ata gaay loloy numéro baye as képp ko soxla nga nek Espagne Italie fo mën ta nek ci aduna boko woy rek dang ko jot mais baye as bala ñu gëna xusi waxtaan bi moy baye as dama dégg ni moy nek xalé bo mu sa fajago daga da nga don dox ci saket baye as Zamro xam nga lolou yow da nga ñew sama kër ñu wax la ko né la ki non sa yaay kay mo wax lolou voilà très bien man bëgguma won sax tuddu ko duguma wona tuddu ndax mais comme tuddu nga ko rek baxna té man lér na ma li nga wax ni dëgg la man ay 12 ans 7 ans buma nexé dama nan bërt taxaw ci kaw saket dox dem légui la tabax bari mais lolou mo amone lolou dama ka daan def ak lenen ak lenen ak lenen ak lenen Zamro man amna xam xam di dem geej di joxe xam xam be fi ma nek ni damay joxe xam xam te limay wax ni serigne ci bari ñu ngi bir Dakar di liggey dama joxna len xam xam ken duko dindi non baye as fofu daguma la mais dama dem ba joal chef de quartier bi neena ma yena bokku li ngay liggey mais yow ya ko gëna ay waaw xam nga koku moy tonton Ibou Sadio damay tuddu turam ndax sama nijaay la dafa bax rek dafa ñak ki ñaan rek mais borom xam xam bu wër keng la waaw su ne limay liggey mom lay liggey mais ki limu man manumako mbaxam la rek mais xejna sax mom amna limu man manumako waaw wax degum yalla aha mais bo legui baye as lolou amna solo deg nañu baye as geej akati ay bo len deme ni mole buñu kaay ne buñu ñew ci baye as rek sen aaju faju Zamro geej moy geej mbambulan jeen ñi nek ci bir geej dañ koy sam ki koy sam gor la tuddu ñi am xam xamu geej ñoñu lay waxal ki sam jeen wi ci bir geej gor la tuddu ni ñi sam ay nak ci all non lañuy sam ay jeen koku nak yor jeen wi ci bir geej diko sam ñukoy wax gor soko defale lim bugu mu defal la li nga bugu man gal guma yor ci Senegal teru bo dem do fa jël ndaj betay la ko mujjé liggéey tay la ko mujjé liggéey tay la mujjé liggéey mbiru geej tay ñu ngi non di dem li ci geej dama ko xam ndax man dama judd ci geej jaru ci geej mag ci geej gën jenam la yor di dox geej ay gën xërma koy japp waaw voilà muy geej muy lamb xam xamul lamb aussi benen affaire la mu ngi fi man mbeur mu ma yew man damay yew mbeur ba yew ko ci tanku lal damay tak mbeur bay tak ko ci karaba takko ko ci karaba tak ko ci tanku lal bi no fi do ko jog tank mbeur mi daanu do fi jog mala ma takko ko dugal ko ci pot tej pot bi tal courant bi tal dugal ko ci filiciter tal courant bi yenn saay nak nga def ko mbeur courant bi couper nga genn ko talat ko muy dox nga jaar ko fenen voilà mais walu beure walu geej luñu xam la mbeur bo xamantene dañ koy yak be mu yakane dañ koy yak man ci benn fan la koy dindi amul ma dem te ñew mbeur buñu munti tak ci adina bañu tak la wala ñu yak la so ñew ma dindi ko ci benn fan waaw wa ba legui baye as degg ñu baye as manam kuy ut xaliss han mu jafé la baye as ay na ci lool ban leral nga mu ci ande Zamro xaliss bu doon liggey mané bari ñoy ëppalé wala maçon yi xaliss dañ koy xëc xaliss mu ngi melni auto buy daw ci tali ak auto buy daw ci souf même marque duñu bokk arrivé xaliss dañ koy xëc fi ku fi jall ñaan mo la jallalé ñaan bu wër kenn nak bu xaliss amna fi duma wax secret bi nak man amna secret yo xamni duma ko wax ci média mais ku ñew ma wax la ko waaw parce que xam nga légui ya nga duggal man ci affaireu sét kep ko xamni mosna la sétal bitim rew te gësuma la gënal wax lu wër keng xam nga duma nek fi nan set mako dak duguna fi genn na fi waye kep kuma mosa setal wax la lo xamni dara duko dindi waaw soy genn ñaari minute nga commencé gis
waaw voilà mais baye as dañ koy dégg parfois ñukoy wowe baye as borom jooni bi jooni bi baye as han lolu nu mu démé non oustaz nour mama ko tuddé borom xam xam la guide religion la bokku na ci ñu yobbu nit ñi makka façon kilifa bu nek séti nako moma ko tuddé dañu téju ci nek lu wara mot lu yag ñu genn mu nang lolu man kuma tejul ci nek ak ko munti don ak borom xam xam bo munti don bo genné nga xamné ki borom xam xam la xam xam nak comme geej la ken munu ko jéxal sama mam néna loko bari le bari le bari le li nga xamul mo upp waye kuma duggal ci bir nek ñu tej nek bi rap ma won la né man mi yorna xam xam waaw kon joni bu fofu la djuggé waaw joni bi dafa am secret bu may liggéey joni la du mom rek moko wax sax dé secret bobu duma ko wax mais ku ñew ma wax la ko so bëggé am mu gaaw légui ñewal ma défal la joni vite fait bien vite fait waaw waaw mais bay as duñu ñew bu fi nak sétti la aussi dañu wax tout ci actualité bu ñé actualité manam li xew ci rew mi actuellement mu nañ né ay affaire gu sonko bi mo nek actualité bi té c'est lu ne sonko amna ben mbakhane bu muy sol té mbakhane bi da melni affaire mo ci nek bay as en tant que saltigue en tant que mara lolu ban xam nga ci am xam nga am nga zamro yang ma bëgg duggal ah non duggaluma té man duma politicien man faruma ken sama nek bi la faral xam nga man amna luma boyi won nan man setanal ki kérok mako setané dama ré ba bëgg dé ben way bu nan ñu nan ko faral mune man sama dal li la faral man tamit sama nek bi la faral benen bi moy ku farak man rek ma farak yow voilà yow yama laaj ma xana sonko bi lo ci gis man ndax man luma ci gis man waxuma sonko waxuma paté waxuma biran mais amna secret bu ñuy liggéey ci mbaxana kuy uy ji mokoy sol mbaxana fan lay né ci kaw bop fan la né bon mbaxana nga du yaw do yane bop ci kaw lay né ku jëkëram gañu lan lañ koy jëkë defal han firi bop bi mu muru di commencé teñji man waxuma bu sonko de man waxuma bobu man yima xam ak xam yima xam mom lay wax man te yama laaj mais amna secret yu ñuy def ci bop kuy uji suñ la arrêté ci ludul deug ki la arrêté dinañ ko teñji ci ludul deug ci ludul deug man waxuma bu kenn nak waxuma bu kenn mais yow yama laaj waxuma bobu de xawma bobu liggeeyumako xawma kuko liggey xawma yit la fa ne mais amna secret yu ñuy liggey diko duggal ci mbaxana ne la solal yenn saay sax dañ koy duggal ci bir mbaxana bi pour mu baña wad ak yoyu amna yo xamne dañ koy ñaaw sax ci bir mbaxana bi amna yo xamne dañ koy fixer ci mbaxana bi waaw ci yima xam baxul dal waaw ci yima xam ci zamro xaar ma dug ak yow xam ci xam xam touti dama bëgg genn fofu sax dug ak yow ci xam xam touti pour won la ni xam xam dafa am tay ji bo amone ñaari xaar wala ñaari nak mu dug ci kër jambour yaq fa valeur 100,000 wala valeur fukki juni borom ñew ne la 500,000 ngay fay yobula ci yoon ñu ne dañ lay faylo parce que yow dem nga ba gis valeur bi xar mi yak ñu ne valeur bi yow boko calculer matul sax 50,000 ñu bëgg la faylo 500,000 hein légui ñu ne dañ lay faylo 500,000 bi par force té amo doolé té dañ la ko bëgg la faylo par force nga wara yobbu 500,000 bi xam nga gis té mu nekk ci all bi mo ñu ci ségga ñu nan ko ak naka lañ ko waxé xay ki waaw xay okay waaw xam na ngi gis okay waaw nga dem xassi fas ko ñetti fas fas nak mom japp bi duma ko wax la xass ko ci xaliss bi nga wara yobbu la xass ko ci fas nga ko be paré dé la xass ko ci xaliss bi nga wara yobbu be mu paré
samro te ma taxaw limay wax dafa graw de ah non bay as fo nga andi ay touti legal ci ko limay wax du ay tiaxande bon nga dem ci deej bu bes ko xamantene tay la gañu tay lañ ko denc bay as est ce duñu yem fi hein est ce duñu yem fi ah kon nañu yem fi waaw parce que xamna ne lolou mom buma ko agalé dafa graw motax motax man amna xam xam yu may gis budé deug la wax budé deug la dafa graw waaw parce que deej bu bes bobu da ngay jël affaire bi xaliss bobu nga dem gas ful fa xaliss ba marqué ko pour suba bo delsé xam fi nga sulum xaliss bi fan la gis nga xaliss bobu bo delsé suba nga génné xaliss bobu fas bi nga dello wat ko ci pax mi sulat ko fa ñibi ak xaliss bi ci xaliss bobu kuko lek même buñ la né bay nañ topatuñ la dara may nañ la ko xaliss bobu dang koy def dang koy soti pétrole tal ko mu tak mais yow doto ko lek parce que baxatul jamro mystique dafa am xam xam dafa am ñu bari nak gematuñ xam xam ñu bari gematuñ xam xam mais xam xam dafa am de xam xam amna betay waaw kon bay as mën nañu yem fofu rek waaw ñu yem fofu waaw kon bay as bama comprendre ku am problème ak loi sa mën na jax yow nga lijeenté ko joni waaw mën nañ ci def ñaan xam nga yoon man dama ragal yoon man dama ragal homme de tenue samay xarit lañ ni man ñemewuma togn parce que dina la wax lenn nak gis nga homme de tenue dañuy takku comme ñun nit lañ comme ñun ci kër lañ joggé comme ñun té di nga dajé homme de tenue mu xam sax lo xamul tak lo takul nan lo nangul nan lo nanul joggé ci kër go joggé wul yow tenue bi kessa ngay gis yow pour mom homme de tenue rek la amna ño xamantene bu len neexon tay buñu bayé buñu sumé tenue bi mën nañu tok di liggéey comme man mi amna dé waaw té motax man fuma len gissé dama len di jox ciir motax man lepp luñuy laaj ci auto lu homme de tenue di laaj ci auto mu ngi sama auto ndax man buguma ben ñu ma tardé ci yoon wi té buguma tamit tardel len té aussi man dama len jox ciir wax deggum yalla waaw té gis nga nit bu muy bako yoon jarul bako parce que yow li ngay xalat ak ni nga nawé sa bok bay dem ci yoom xamoo ka nga fay fekk mom tamit mom lan mo nek ci mom motax gis nga mbir yoon dal bul togn rek man de sama for moy duma togn duma togn lire bi ci kawlal sa duma ko togn waaw parce que man ñemawuma yoon waaw man boma joxe convocation rek man duma tedde duma nelaw waaw motax man duma togn voilà bismillah bay as lolou amna sul mais bay as deg nañu bay as out ligay manam may out ligay amo ligay mu jaxé la bay as ay na ci torop kep ko xamantene da nga soxla ligay mu jafé la bo ñewé man défal la lo xamantene ligay da lay yomb ku soxla jëkër mu jafé la ñewal ma défal lo xamantene jëkër da lay yomb waaw yoy yépp amna fi lu wër keng man luma wax fu wër keng la ko tek voilà kon bay as fo tejé waxtan di len sante di len gërem xamna comme dama xawa xat ñu yéme nako fi légui benen yoon ñu gëna xoussat ci yenen secret ak yenen activité voilà di gërem wa rewmi di sante wa rewmi jërëjëf serigne touba jërëjëf serigne touba jërëjëf serigne touba kenn du mom cey lim ñu défal kenn du mom jërëjëf Kori do gisé waxtan bi leer aja ba légui bay as hein tay nak sa xarit hein mayanglum moy way tay lambu adrien sengo lambu sum production bi hein sa xarit sa digënté ak mbeng bay as lo ñu mëna wax mbeng mbeng sama xarit la man mbeng lay déglu sax sama auto yenn say damay deglu be mu neex ma oko telephone ne ko mbayang munu ma ne ko deglul mu deglu xamne mom lay deglu maneko yaang may dane mang lay yef bangi ñew mbayang nek ku bax nek ku lewet te nit boko jegeñul rek do ko xam sama jabar ndey fatou
lepp lu mu xewle mbayang da ci tew be ci lambam kaolack bi mu don sargal yekini tew na fa te xolal dakar ak kaolack ni soore mu def déplacement dem fa kon ñom ñepp ben lañ ñom ñepp ben lañ man nak suma day faral sax wala may am kumay xëccël sax man mbayang lay xëccël ndax man mbayang moy sama chérie moy sama xarit wa moy sama waykat aussi wala bu ngeen deme nak ngeen nuyul mako te ngeen wax ko ne ko bay as neena sa wef bi mu ngi ñew ok wa jage ok merci okay, wow.